indi xarala lu yees yi ndax réew yi yaakaar naa ne léegi foofu la ñu gën a rawante moo tax ñi jox orientation direction bi fi nekk yaakaar naa bi ñu ñëw direction de l'informatique et de l'électronique la tuddoon jamonoy électronique moom la ñu njëkk a soppi tuddee ko direction des systèmes d'information jox ko ay mission di saluer bu baax son directeur di ingénieur polytechnicien qui s'y connaît ñu dem foqati ko ci seenam indi ko te am naa yaakaar ne li ñu ko fi indee woon mi ngi nekk di ko def ba tax na chantier yi ñu engagé mooy fexe ba fii ak ñaar ñetti at daanaka assemblée këyit presque dootu fa am te loolu mën na nekk ndax am na ay assemblée yu ko réussir yoo xam ne bañ amee assemblée sax yàggul noonu wala boog ba seen assemblée doxee yàggul noonu lu mel ni Rwanda nga xam ne tey ñi ngi ci pratiquement zéro papier te ñun suñu assemblée bi nekk fi depuis les années 60 yaakaar naa ni loolu dina nekk lu am solo bu fekkente ne digitalisé nañ lépp te incha allahu rabbi ñi ngi ci yoon bi et que lim ci présente sànq wone na ko dina leen présenté waat site bi de fond en comble ngeen xam exactement rôle bi mu nar a joué ci liggéey bi ñu nekk di def waaye wax nañ ko sànq condition de travail modernisation institution bi bureau yi doyul man presque 80% de mes conseils spéciaux dañuy taxawaalu ci bureau yi rek ndax amuñ bureau loolu mooy li xew ñoom Mbacke Sylla ñëpp a ci yam dañuy wër rek fu ñu jot ñeen ci salle d'attente bi sax léeg-léeg la ñuy liggéeyee waaye ak questeur ñi ngi liggéey ci ay projets yu am solo ma koy saluer bu baax a baax ndax lii nii yëpp su yombee c'est parce que dafa ci wane pragmatisme xam naa ne yàgg gi mu yàgg États-Unis moo tax mu ñëw ak énergie boobu ak pragmatisme boobu ba tax na am nañu ay projet mooy lu jëm ci wàllum yeesal bâtiment bi fi mu ne ñi ngi nekk di jot ay proposition waaye li ñu bëgg mooy fexe ba tax liggéey ci cahier de charge bu mat sëkk pour que institution bi ñu moderniser ko mu nekk benn éco building mu nekk benn smart building mais yamuñu ci on a le projet à partir de 2026 liggéey ci ñaari tour benn tour bi mooy hôtel des députés bi nga xam ne objectif bi mooy raser ko yëkkati bu mag a mag nga xam ne daanaka député yëpp dinañ fa mën a am fu ñu nekk mu moderne méngoog jamono waaye defar beneen tour boo xam ne chaîne parlementaire bi dinañ ko fa abriter des salles multifonctionnelles entre autres te terrain baa ngi fii à côté soriwul waaye li nga xam ne mi ngi fi déjà mi bâtiment bii ngeen gis ak nouveau bâtiment en principe si tout se passe bien dès la vacance parlementaire travaux yi dina commencer dinañ jot seeni oto incha allah dafay baax ñu leeral ko parce que député yi yàgg nañu am oto c'était un choix pour la 14e législature ñu bañ a jox oto yi leen indemnité de transport soo ko cumulé ci mandat bi muy 54 millions mais 54 millions di nga ci am oto bu mucc ayib boo xamante ne nii dina nekk patrimoine état après waaye ki ngay jox 900 000 moom bu ko du am oto liggéeyam du matale te du am état du ci jotaat donc on a fait le choix de rationaliser mais aussi le choix de mettre ces honorables députés dans d'excellentes conditions d'accomplir leur mission et avec en tout cas xarañteefu ñi nga xam ne ñoom lañ si doon liggéeyal ma jiital ci questeur fexe nañu ba ci appel d'offre bi paiement bi dañ koy étaler sur 3 ans ñu waxtaan ci ak ministère des finances nga xam ne ñun mandat bi lañ waroon a joxe indemnité de transport parce que mënuma comprendre député nekk fi nga ñëw jox ko indemnité de transport ba pare walbati ko jox ko ay bon carburant xanaa da koy naan dañ koy jëndoon oto kay jox ko bon carburant mu mën ko utiliser mais ñi ngi doon jot indemnité de transport di jot bon carburant te amuñu oto bu weesoo les membres du bureau et les présidents de commission alors moo tax on a fait ce choix que nous assumons pleinement encore une fois man maa ko assumer maa ko endossé intégralement li ca des
mooy wax nañ ko sànq dafa am solo képp fexe ba suñu patrimoine bi ñu préserver ko wax na fi sànq numérisation mais digitalisation intégrale objectif def fi bibliothèque virtuelle mais aussi créer un musée à l'Assemblée nationale mu ouvert nit ñi di mën a jóge fenn fu nekk di fa recherche ñu bëri toog nañ fii xëy na mosuñu dugg ci fi nga xam ne fa la direction documentation nekk mais di nga fa gis ñu gravé fa ay nom de député yoo xam ne jamonoy Afrique occidentale ak ay documents yoo xam ne tey ministre tribunal ak yooyu léeg-léeg documents yi ñu soxla sax fii lañ koy jël si c'est tout un patrimoine boo xam ne dañu décider liggéey ci ak waa EBAD liggéey ci ak waa RTS mais liggéey ci ak suñu DSI ngir mën a préserver patrimoine boobu waaye tamit numériser ko ba nga xam ne nit fu mën a nekk ci àdduna bi selon les accès yi nga xam ne war nañ ko rendre public ak ñuy waru rendre public dina mën rawatina nag les universitaires les étudiants ñi def seeni thèse entre autres dinañ ci mën a am accès moo tax dañ ci am en tout cas projet bu wóor toujours ci dynamique boobu ñi ngi réfléchir ci loo xam ne gouvernement bi def na ko mu am solo lool mi Govaton bi mais liggéey nañ ci benn note conceptuelle boo xam ne bu ñu génnee ci lii dañu bëgg a lancer légiton boo xam ne dina permettre suñu ndaw yi nga xam ne xarañ nañ ci développer ay solutions yi nekk fii ak ci bitim réew ciblé ay université ak ay école su ko defee ñu def benn concours boo xamante ne nii dinañ ñëw proposer des solutions particulièrement des solutions IA intelligence artificielle ci lépp loo xam ne jëm na ci procédure ak travaux parlementaires yi waaye lépp loo xam ne jëm na ci ñoom su boobaa yaakaar naa ne ñun ñoo ci bénéficié wu waaye dina permettre aussi Assemblée nationale jouer rôle bi nga xam ne mooy interaction ak population yi gis ci seen bopp ci peut-être année bi dina jàmp mais toujours dañu wax ne le Parlement dans les régions dans les territoires on ira vers une Assemblée nationale même itinérante yoo xam ne dinañu dem ànd en groupe bureau bi yenn équipe yi di wàcc ci gox yi ci po yi nga xam ne dinañ ko fi teg ngir gën a jege askan wi ngir mën a jot li nga xam ne mooy soxlaay askan wi waaye ngir mën leen tamit jottali li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne député yi ak administration parlementaire bi ñu ngi ko fiy def mbokk yi ci tënk Assemblée nationale dafa fas yéene jouer pleinement son rôle moo xam ci wàllum légiférer moo xam ci wàllu contrôle de l'action du gouvernement moo xam ci wàllum lépp lu jëm ci wàllum évaluation politique publique waaye tamit éducation et veille citoyenne consultation citoyenne point bi may daaneelee rek mooy la diplomatie parlementaire parce que pour ñun dañu war a bokk ci ñi matal liggéeyu exécutif bi ci wàllum politique étrangère ci wàllum diplomatie ndax damay faral di wax ne les parlements constituent les ponts pour les peuples ñun ñoo yore légitimité wu askan wi donc su parlement yi di jaxasoo di jonjoo yaakaar naa ne solution yu bëri dinañ ko mën a apporter suñu exécutif yi dans les différents pays waaye dinañ mën a yóbbu raaya Sénégal tamit gën a defaat Dakar Carrefour gën a fexe ba Sénégal gën a fës ci àdduna bi moo tax jël nañu ay initiative ngir dalal fii ne ci cadre organisation parlementaire yi la dalal nañ politique de l'APF SG vient de m'informer que demande bi ñu defoon pour dalal UPCI ñëpp xam na ne mooy parlement de l'OCI bi nga xamante ne nii comité exécutif bi COMEX bi pour ñu defee ko Sénégal accepté nañu ko demandé nañu dalal aussi réunion des présidents bu APF pratiquement c'est presque acquis demandé nañ sax dalal bi nga xam ne mooy bu mag bi nga xam ne mooy UIP nga xam ne mooy presque genre Nations Unies bu parlement yi fii ci Sénégal ñu gradué ko entre 2026 2027 2028 pour faire de Dakar ou du Sénégal benn carrefour diplomatique boo xam ne dinañu appuyer bu baax politique étrangère du chef de l'État mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di remercier bu baax a baax suñu doyen ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon jàpp ci liggéey bi
xam naa ne Daouda bu dee pare nga dama lay bàyyi ak sa site web te askan wi dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah